nee ne waaw dafa am lu ma bëggoon sax dama ko gis muy kii dafa mel ni dafa am lu ma bëggoon ci moom sax ndax moom damay dégg olof di wax ni ku le xame naak jaalo Saliou dafa am ay stratégie yu muy doxalee ak sang bi foo xam ni moom rek moo ko fa mën a egg digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul waaye Cheikh Mbacke yi tamit kazalika dama bëggoon waxtaan wi ibbeeku Fatou Abdou noonu ñun ñëpp ñu daal di jàngaat tey kan mooy ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul Saliou ayca d'accord léegi Mohamed pour ñu gën a universalité wu Cheikhul Khadim ngir ñu gën ci plonger sëñ am foog ñu ibbi question yi foog ñu dugg sëñ Amidoune bëggoon naa nag nga wax ñu Serigne Touba lan la indil waa àdduna waaw moom dama xam fi ma koy jaar. jërëjëf question bu am solo. waaw. bi daanele nee naa sa Serigne Touba universalité c'est lié à la mission prophétique sunu loolu daf ne wama arsalnaaka ila rahmatan lil alamin dañu laa yónnee ngir nga doon yërmande ci bindee fi yàlla yi waxaat ko ni ko innama bu'istu li utammima makaarima al-axlaaq dangaa ñëw ñu jox la melukaan yi gën a rafet ngir nga mottali jikko yu rafet yi waxaat ko ni ko wa innaka la ala xuluqin azim tu es certes d'une moralité imminente yaa gën a tëdd nga ay jikko Serigne Touba ne raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimahu abdullahi yàlla moo wax yonent bi moo sàkku ci yàlla ma doon ab liggéey katam kon sëñ Bamba jugul rek ni dan rasulullah sallam digal la ci am moo tax mu wax tamit ci biir mbindam wax na ko léegi daal ne nasafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubaynu waaye sëriñ bi def ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatuhu al-gharra wa inni ahmadu sëñ Touba c'est un vivificateur du message prophétique sëñ am dégg li la Saliou laaj ndax dégg nga ko jërëjëf dégg Saliou laajaat ko daal di duggaat ci question li tax ma ko koy laaj daf ko wax léegi si ce n'était pas les fils d'Adam je ne passerai pas une seule nuit sur terre ñun ñoo taxoon ñu exilé ko n'abusez pas de ma condition d'homme noir pour ne pas profiter de moi je suis le serviteur éternel de Dieu et chaque génération qui viendra aura la certitude que je suis venu pour elle sëñ am sëñ Touba lan la indil waa àdduna jërëjëf sëñ Saliou jërëjëf sëñ Moustapha ci xam-xam bu rafet bi waaye sa waajur nii nga mel rek la war a mën a mel damay santaat yàlla nag ndax léegi la ma doomi Cheikh Mouhamadul Fadal di woo ci biir jataay bi muy Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal di ma wax ne waa leen góor sëñ Touba rek a fi ne te moom rek la ñu am. dëgg la. maa ngi koy ñaanal ndax daf ñuy wéttali sëñ Mourtala di ñu woo di waxtaan ak ñun waaye di ñu dolli sunu gëm-gëm sëñ Saliou man murid laa te man sëñ Touba rek laa yaakaar. moom la ñu am. te man jàpp naa ne li ma baax le mooy li ma yaakaari sëñ Touba sëñ Mohamed sëñ Touba defuñu ay yéefar defuñu ay mushrikiin defuñu ay nifaaq ndax yooyu yëpp benn bu mu ci doon rek boo xoolee ci alquran yàlla catégorisé na ko ku bokk ci ñii lii la ku bokk ci ñii lii la sëñ Touba defuñuy jaam sëñ Touba waxuma kaay leen topp nu waxul loolu de kaay leen ma dimbali leen yowmal xiyaam damay rammu ahlul barri moo tax damay rammu ji ahlul baxari sëñ Touba defunu ne damay tënki seenum xel ci li ma bëgg ngeen di jaar parce que dafa bari ay question yenn saa yi nga dégg ñu ne murid yi nee nañ sëñ bi sax ku aj ci jumaam ji sax am nga aj waaw nañ firi li mu wax limal bi don fin la wax ku lompañ ndax sëñ Touba dafay jegeel nit ki yàlla ci li nit ki war a mën a am mu jafe ci suñ borom loolu la sëñ Touba di jegeel mais ñun à l'intérieur ba à l'extérieur dañoo jabolise ak àddina ci am na ñoo xam boo leen ne jàpp loxo ñu ne murid yi ay shirk lañ murid yi bislam lañ ci biir islam déedéet diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu sëñ Touba abdullahi wa xaadimu rasuli dëgg la nanguwul dëkkub jàmbur benn wax naa la ko léegi bi mu wàccee wóotewul ne ab yonent laa daf ne bambaane may nama dalul islaamu sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yii may wax yépp nag sëñ Touba ne yàlla dama cee kaccate barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin sëñ Touba buy utiliser baatub noon sax ab jullit taxul
ki fi bàyyi lislaam a tax suy wax xulubu dawil udwaani chixat li xayrina waxul ki mbokkal lislaam déedéet xilaa u dawil ishraaki lii xaada kullama rajawtu wa inni du thukurin alal farqi sëñ Tuubaa buy utiliser sëñ Tuubaa moo nu privilégié sëñ Tuubaa moo nu ubbi ci bu ngeen gisee borom xam-xam ak ku sell ziyaare leen ko xanaa lu may démocratie wa dur xiyaar al ulama wa saalihin waqdimhumu lillahi jalla kulla ayn sëñ Tuubaa amul problème ak Sénégal gëm koo ngi weddi ko ndax luñ ko waxal moo ko waxal boppam sëñ Tuubaa nee na malayka yi sax dañ may bëggee man sëñ Tuubaa waa ku malaaka di bëri bëgg malaaka lekkul naanul sëyul amul doom sëñ Tuubaa ne dañ may bëggee te balaa sëñ Tuubaa wax loolu sëñ Saal da ngay natt diggante sëñ Tuubaa ak yàlla ba noppi tawxiid ji sëñ Tuubaa am ci diggam ak borom ki wax loolu ni mu ragale yàlla ak fa mu teg yàlla ak fa mu wéetale yàlla ak ni mu doon jaamu yàlla ak ni mu doon dunde yàlla nga xam ne da ngay gis kuuxuma sax sëñ Tuubaa waaye kenn ci njabootu sëñ Tuubaa nga gis mu toog ay fel di ko sam wala ay weñ di ko biiw mu toog fi mu toog rus na leen a dàq ndax dañoo jàpp ne bindaa fanu yàlla lañ sëñ Tuubaa moo ne yuhibbu nii malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaahin laa yarim sëñ Tuubaa nee na li ma sàmmoon ba mu nee jëf na ba mu nee jëppët daf ne damay waqante waaye bi ma waqanteeg yàlla mu joxoñ ma yonent bi li ma xemme moon lépp la ma jox loo xitaabi daaya bi ma yuhibbu maadiya waaye wa xaadali agradiya sëñ Tuubaa teggi fu yonent bi daf ne dan na ci wetu yonent bi alayhi salaatu salaam lu mu am ci moom la ko amee yaa sayyidi yaa rasulallahi yaa xaradi inni la dal baabi sëñ Tuubaa ne dan na yonent bi sëñ Tuubaa boo koy jàngat da nga ko war a ñeewant gis nga li sëñ Saaliw sox wax soo nekkoon bitim réew ñu wax la sëñ Tuubaa nga ñëw ñu ne la Bawol gi psychologiquement xel mënul nangu réussiru sëñ Tuubaa xel mënu ko nangu parce que Bawol gi mu ganee àddina feeñe fa fekke fa ay waajuram bokkoon na ci ñi nga xam ne bokkuñu woon ci ñi ñu bàyyi xel ci réew mi booba Ndar Gore ak Tëngéej ñooy dëkk yi nga xam ne ni ñoom la ñu bàyyi xel AOF waaye sëñ Tuubaa dafa am fu mu teg tànkam ku malayka yi di béggee nag di la bàyyi xel kooku doomu aadama waxaale su ko wax nga dëgg de boo demee gànnaar bi muy dem gànnaar laataa mu fay dugg ñoom ñoo njëkk a joxe seen bopp jox sëñ Tuubaa te ba ñuy jox seen bopp sëñ Tuubaa dañ ko ne ñun ay àllewi yun lañ ak xasani yun ñun duñ topp sax nit ku weex ni ñun bay topp nit ku ñuul dañoo tagg seen bopp ba noppi door a jox seen bopp sëñ Tuubaa kon li naar yi wax Serigne Touba wala fi sax waxuñu ko déedéet dañ ko ne inna banu xasanin dalat fasahatuna inna ila al arabi al arba inantasibu in lam takun bayinatun annana arabu fa fi lisaani bayaanan annana arabu xoolal xasida gi nga xam ne mooy wakaana xaqan alayna nasrul muminin sëñ Tuubaa gànnaar la ko taalifee bi mu koy taalif intervention moo tax waaye xoolal rappel bi mu def yàlla daf na ko yaaman xaala wakaana xaqan alayna nasrul muminin te tarjumaan nga mu ne ko wa furxatal jamiil muminin wal mu'minin sëñ Tuubaa day fekk lu jullit yi am ay jafe-jafe mu privilégié lañ ci li mu andi sëñ Saaliw mooy lislaam ju sell ju set ju raxul dara bu fekkee ne ñëw nga ñu jàngal la sëñ Tuubaa ci légitimité loo xam dañ lay wax ne moom la rek soxla wuy sax nga gëm ko dañ naan la moom la mës naa ko fee wax ci ay jamono ma ne leen jotoon na sax aéroport yi ak port yi ñu am ñu di ci def na taalam dëgg la jërul ñu naan moo def karaama gi déedéet jërul loolu nañ ne rek nit ku ñuul la ku nekkoon ci réew mii xeexal lislaam tax ñu génne ko réew mi mu dem nekkal fa lislaam dellusiwaat ci réew mii te dérangé wul kenn sëñ Mouhamed personnalité wu Cheikhul Khadim pour won la ne nit ñi taxuñu ko woon a jóg bi muy wàcc 1902 Ndakaaru bi ko nit ñi di raay da leen doon moytu sëñ Touba booba da doon moytu nit ñi waa lan moo gën a triste sëñ Touba ñett yi mbëggun ñu xañ ko mooy dem ci yonent bi ak dëkk Touba amu ci benn nga def njaareem 1912 ba 1927 munoo dem sax ngaabu te nga moom dëkk bii yàlla te ko ci sa loxo nga moom ko xaqan mu leer leen suñu borom la ko jox ñu xañ la ko zahirement mu toog di ko muñ sëñ Touba dafa def loo xam ne ci réew mi c'est-à-dire bur ne murit la wala nga ne moom ab tariixa la yor waaye mën nga am benn compréhension boo ko nangule ci njàmbaar gi sëñ Touba am ndax
juróom-ñaari at yi nga xam ne def na ko ci àddina ci exil bi lan moo tax mu def ko bi muy dellu si lu mu wax def na yàlla soo ma ubbee nang ma delloo ci réew ma te nay njariñul jullit yi lef tax waruddanii ila daari salaam waaye wa bin fain naasa jamian ya salaam Cheikhul Khadim loolu réussir na ko du sori jëlal Cheikh Mouhamadoul Mountakha dañoo defar autoroute Ila Touba ñu inauguré ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha jógee Touba ak i Matar war a inauguré si jumaay Masalikul Jinaan autoroute bi événement bi ci sëñ Mountakha njëkk a inauguré mooy jumaay Masalikul Jinaan waa demal ci àddina ñu ne la jumaa ji dàq ci Sénégal ca capital ba lañ ko tabax nun mënuñ ñoo génn ci lislaam ji mënuñ ñoo génn ci njàngalem sëriñ bi mënuñ ñoo jaxaseeg àddina soo demee Touba masalam diine moo soxla boo taxawee ci buntu communauté rurale ba wala buntu mairie ba gone gu ndaw goo ko laaj mu tontu la kuy bind kaamil ci bis ay lu yu mën ta wax sax di ca bokk kooku buñ la ne da ngaa ginnaawal lislaam wala da ngaa jël nit def ko yàlla juum nañ koo xam ne ni bu weeru koor jotee jumaa yi nekk Touba yépp ay nodd Masaalikul Jinaan ngi nii bërki dem bi ñu tàmbalee koor gi day fees dell ñu fi nekk fanweeri at la ñam jëm ñaar fukki at jëm fukki at ak juróom-ñett kooku buñ la nee réussirul li mu bëggoon ci lislaam dañ lay nax te bi mu demee ba ci biir nag def na yàlla ci boppam moom a kaccati ci mbindeef yi Sëñ Tuubaa lu kenn xamul la barra anil xaalixu min siwaahu waaye waxaadanii man laa yura sarwaahu Sëñ Tuubaa sax nee na ki ma bëgg dëgg mu gëstuma mooy ki ma xamul kooku laa bëgg mu gëstuma ndax boo ko gëstoo di nga ko toppi ragal yàlla sëriñ bi ak fi mu tegoon suñu borom ak fi mu tegoon yonent bi alayhi salaatu salaam taxoon na kuy wutali sëriñ bi di nga ko waajal Sëñ Tuubaa koo ma sa dégg mu koy fawe wala mu koy waxtaane te xamu ko daa jàkkaarloowul ak moom waaye boo jàkkaarloo ak moom xam ne jàkkaarloo nga góor piir soo jàkkaarloo ak moom xam ne jàkkaarloo nga ak jàmbaar piir soo jàkkaarloo ak moom jàkkaarloo nga koo xam ne amul intérêt ci li muy liggéey dafa liggéey dëkk bi décentraliser l'islam woye falal nit ñi li nga xam ne ni mooy ibaadaat yi lan leen ko woye fale mooy bind ay téere xam-xam ne leen jaar leen ci lii Sëñ Tuubaa def ne billaahi aminu wa aslimu maa waaye wal toxsinu li wa ci baaxin xamaa Sëñ Tuubaa dem na bay wax sax ni nit munta jariñ dara ci biir bàmmeelam lu dul ak njub billaahi laysa yanfahu sax su xadaa inda xululi ramsihi xayral huda Sëñ Tuubaa lii la ñu jàngal soo demee tasawudu si xaar tasawudu subaan nahju mu nawiru mu layin masaalikul jinaan lenn loo ci jël Sëñ Tuubaa lim ciy jànge mooy tawhid gi jàngal xoqa daf lay wax arkaan maanaam fondement yii tax nit ki mën a nekk ab jullit piir Sëñ Tuubaa dala koy limal benn par benn di ko teg te it nag Sëñ Tuubaa ku nangul lu yàlla defal ñépp la ndax kum doon topp na la di sakku yàlla ci yow di sakku aw yiw ci yow ba nga gërëm ko lijaa saal ko mu seete leneen kon ñëwul rek génne loolu de dafa ñëw jaar ci loolu ba am lii mu am tey kenn ku ci nekk mu nangul la beneen bi ci topp mooy nit réere na fu ne am njàqare am tiitaange ñëw jàkkaarloog Cheikhul Khadim nit jóge ne fu ne waajal ay bayit waa Madinatul Munawwara bii ñëw jàkkaarloog moom tëgg way yeñ tëggal Serigne Touba da ngay jàngate ci ne ñii daraja ji Serigne bi am xam nañ ko te ku jàkkaarloog moom di nga ko nangul tey kii fi nekk di Sëñ Touba tey du doomi Sëñ Touba waaye juróom la Sëñ Touba meññi waaye xoolal njàmbaar gi mu taxawee dafay wax ne cig defaru sax moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha nee na nit bu la dabee rëkk la sax nee na gestu gi ngay gestu di ko xool sax nee na fayu nga nee na waroo fayu nit daa war a defaru nun benn problème la ñun xam nga ci lu ñuy xeexe ñun ci xaalis la ñuy xeexe mooy sëriñ bi soxla ñu miiras suñ bopp dem joxe xam nga ci lu ñuy xeexe mooy Cheikhul Khadim ñu defar jumaa yi ñu remplir ko ba mu fees ñun defaruñ ay jumaa ci ay organisation ci ay cotisation déedéet dañ koo defar ci sunu pas-pas ndax Sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon yàlla wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xams da'ban yaa hakim damaa dem Madinatul Munawwara ma ne ñi ma àndal xool leen ku jub barabu yonent bi di nga mën a xam ndax murid lam déet ku ko jub da ngay foq sa mbaxana ngir wormaale ko gi bëgg gi Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam kooku dafa yar ak njabootam daf noo tëj ci organisation léegi nag li nu mos lañ xamul lu mu doon ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Ibrahima Diop Almasar da ko ne li nga indi lañ xamul li nga indi sayxun bii xat unil naa kulla makrimatin hatta bii xabitat na ahlu baydaa wa ahlu misra wa man fil ardi kullihimu akrim bihi min imamin kaasifin daada
wax na ko ci lu gën a gàtt sax daf ne gërëmal sëñ Tuubaa mën nga koo bëgg ndax ku jub la borom xam-xam la te imaam la te it mooy dindi jàqare ci bu nit nekkee ci fitna akrim bihi min imaamin muhtadin alamin maljal ibadi wa man jaahum min al fitani sëñ Tuubaa li mu indi mu gàtt mu gudd weesuwul si islam yu set wécc ndax nag tristesse weesuwul nga nekk ci réew mi ba muy dem sax xam nga daf ne axrajtumuni mooy deuxième yoon wi naatixiina bi an na ni ndax lan abdul ilahi man jaamub yàlla rek la waaye bi may dem yóbbaalewu ma kenn ko àndal muy téereb yàlla bi ak yonent bi alayhi salaatu salaam ak i saxaabaam sëñ Tuubaa koo jël seede mun a raqib ak atiid ñi nga xam ne ñoo nekk ci samay mbagg ñii laa jël seede sëñ Saaliw buñ la jàngale sëriñ bi ci tënku lu gàtt war nga koo mën a ëmbal cofeel ndax résistance ak révolution nekkuloon révolution wu ñu jël ay pono di taal mbaa ñuy xeexante déedéet barki dem réew mi yënguwul genn kàddu Cheikh Mamadou Mountakha moo calmé ñëpp genn kàddoom moo calmé ñëpp ñu daal waa kooku léegi moom ki nga xam ne ni moom rek lay xeeñtu ndax day wax ne nekkuma fi koo xam ne ni njabootam gi fi nekkoon Cheikh Abdoul Ahad sama yaakaar jëlum daa wax daf daan wax ne fii ak ñu fi nekk de sëñ Touba rek laa fiy nekkal ñoom fa ñu teg Cheikhul Khadim lu tax ndax xam nañu sëñ Touba amul woon intérêt ci ñi di ko topp déedéet soxlawul woon loolu ndax tey sant woo gis ci réew mii sëñ Touba defar na ca kook mbooloo ko topp yaakaar ko doxali seen bopp seen digganteeg sëñ Touba moo tax sëñ Moussa Ka ne ko defar nga say bokk defar ay jàmbur ba ñëpp jag nag nga jàpp sa njàmbur ndax fukki at ak juróom yi mu def njaareem sëñ Touba génn ko njaareem sëñ Touba dérangé wul kenn sëñ Touba amul problème ak kenn sëñ Touba amul contentieux ak kenn sëñ Touba yonent bi la bëgg sëñ Touba yonent bi moo ko jaraloon bakkanam sëñ Touba sunu raw ñun ak sunu texe moo waraloon sëñ Touba di wax xot ummatal Mustafa an kulli mafsadatin moo waraloon sëñ Touba di wax xot ummatal Mustafa amma yajuru lahum kon sëñ Saliou mu gudd mu gàtt weesuwul l'islam ju set wécci ak ñun sunu texe te gis nga ñàkk a nangu mbiri sëriñ bi day mel ni da ngay ñàkk a nangu décret yàlla président de la république soxna Nene mën naa signé léegi ne soxna Nene mi jox naa ko passeport diplomate ak jet privé bu ko jëlee fii léegi ak nangam ci ay koppar mu yóbbu ko réew sàngam décret big lay décrété big rek da koy décrété décret la de bu ko neexee bind ko allahu alladi jaala lakumu layla li taskunu fiihi wa nahaara mubsiran dégg nga inna allaha la zu fadlin ala nnaasi waaye walakinna aksara naas laa yashkuruun inna allaha la zu fadlin ala nnaas yàlla mooy xool ku ko neex mu defal la ngëneel yàlla ndem président moo mën a décrété léegi ne nangam ñu ne bind nañ ko décret la bu président wàccee ñu exécuté ko yàlla mënul loolu yàlla mënul jékki-jékki na Cheikhul Khadim mi moo ma neex lii la ma defal naa ko lii te li mu bëggal soppeem moom la bëggal noonam moom amul sëñ Tuubaa déggul ma baatu xodduwaan fu mu ko tuddee rek ku fi bàyyi yonent bee tax muy wax sëñ Tuubaa du utiliser xodduwaan xoolal am na ñoo xam ne nekk nañ fi ba jóge fi wérdul xaadiriya lañ yor ñi tijaaniya lañ yor ñi saasali kenn ku ci nekk li nga yor bu ñëwee danaan la am nga ci ndigal wéyal ko yooyu taxul woon sëñ bi jóg sëñ Tuubaa leneen la sëñ Saaliw billaahi c'est le sauveur de l'humanité loolu rek la dëgg la de man xam naa am na